jërëjëf mbokki internet yi jërëjëf mbokk ñuy topp xam ngeen ni taamu nañu bu baax di ànd ak yéen ci émission yi nga xam ni moom moo di ndawi réew mi tey jii nag ñi ngi dalal ki nga xam ni moom moo di Malick Diouf mbindi métallique moo nga xam ni tey moom lañ seet si nga xam ni tey kenn la buy mbindi métallique bu ko wax nag xam ni njabootu Cheikh Amadou Bara Mbacké bi ci la bokk Bara Aminatalo ki nga xam ne moom itam réew mi yëpp xamee nañ ko ràññee nañu tey liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy faral di def ci réew mi ak jeunes yi nga xam ne ngi nekk ci moom tey moom laa Ladoum TV seet si dañuy bàyyi ak moom ñu ànd ak moom laaj nuyu mbokk internet yi maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay ziar bu baax di la màggal te di la gis. waaw ñu ngi kontaan trop ci di rafetlu tamit seet si bi ñuy seet si xëy na tey moom vraiment bett nga ñu mais nag am nañ ci kontaan bu baax a baax a baax parce que gis jeune muy liggéey nga xam ne kii tamit jàmbaar la góorgóorlu waat la nga xaaral ma seet si boobu fësal li muy def tamit dañ koy rafetlu trop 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 parce que yu mel nii tamit dañuy permettre te ñu mën a waxaale ñun tamit suñu objectif ak li ñu bëgg ak li ñu namm ci liggéey bi lépp. ak li ñu namm ci liggéey bi lépp. voilà ñun nag vraiment ñu ngi ci boobu ba léegi ñu ngi ci nab yi di ci jàppale jeunes yi di jàppale xale yi di jàppale suñu mbokk ak suñu am di jàmm yëpp vraiment ñun nag ay ndaw la ñoo xam ne si dañuy liggéey ci domaine bu bëree bari dañuy liggéey ci bâtiment dañuy liggéey aussi tamit ci menuiserie yi. dañuy liggéey aussi tamit ci aluminium dañuy liggéey ci inox. ba ci bois sax dañ koy liggéey parce que ñun dañuy convier ay matières yu bëri. bu ko defee nag ñu nekk ci ñun tamit di nam nawe rek ñu ngi ciy kontaan bu baax nag di woo nag suñu mbokk autorité yëpp nag parce que ñu leen di xamal ne tamit liggéey bi metti na trop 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 parce que yor lu toll ay 15 xale tamit yaa leen di jox lépp te gisuñu kenn koo xam ne si vraiment di jóg na yëkkati dara daan ne taxaw naa leen ci benn ni wala ñu lijjanti ñu sax yenn yoo xam si danañ ko mën a liggéey di ci am dara lu ñu kii suñuy xale métti na trop te dañuy def suñuy démarche yëpp dañuy def lu nekk dañuy fay suñuy impôt dañuy fay suñuy TVA yëpp dañuy fay yëpp bu ci jotee tabaski waa ji jot nii dañuy ñëw suñu impôt yëpp dañuy fay dañuy dem domaine fay suñu impôt yëpp mu doon loo xam si métti na trop te loolu boo ko xawalee xaalis bu bari la lu rëy dama waxul rek dama waxul mais ñu ngi daj loo xam ne si yàlla xam ne buñ ko waxoon tey ñu ne dañoo bëri wax est-ce que jamono ji ak jamono ji di jàng métier wute woon na bokkoon na jamono ji ak boobu wute na trop parce que jamono ji ñu toll tey amul benn xale booy liggéeyloo te doo yëkkati dara ci li ngeen am ngeen bokk ñun suñu jamono dañ daan liggéey te duñ ci yaakaar dara mais fi mu toll xale boo xëyloo bu wàccee da ngay yëkkati dara jox te richette bi tey dematu noonu bagage bi seer na liggéey bi demeetul noonu da ngay taaba rek te il faut nga bokk ñoom tamit aussi tamit xam nga loolu tamit xaw naa metti waaw mu doon loo xam ne si ne buñ ci autorité jàppale woon ku ci mel ne suñu président chambre de métier xaaliwaa ñu ngi ko ciy woo di ko wax nan teg loxo ouvrier dugg ci place yi di xam seen jafe-jafe ñu leen ciy fekk di leen ko fajal wala sax ñu def ci lu mën bu à 100% ñu def 20% ñun danañ def leneen parce que koo xam ne si ñu ngi daan dund lu yàgg te kenn jàppale ko yaakaar naa loo ko teg loxo lu mu tuuti rek dana ko arrangé waaw man loolu laa jàpp ci wàllu financement wala ci wàllu ay matériel wala moom kenn bëgg waaw financement ci wàllu matériel jël micro bi xam nga financement sax financement boo gis dafa am fu muy jaar mais ñun yàlla dogal na suñu bu dee papier administratif yëpp collecté nañ ko ba am dañuy soumissionné sur marché yi mais daal gisuñu daal ñoo koo xam ne si danañu teg loxo ba ñu mën a gagné benn marché wala nanga wala te dañuy fay lépp li nga xam mooy waree bi dañuy fay suñuy yëpp ba pare teg soumissionné sur marché yi def ci suñu xaalis mais lu gën a bëri ay marché ndaw la ñuy jox ay marché 13 millions ay 14 millions ay yooyu la ñuy jox te am na marché yu mag yoo xam ne si tey dañay soumissionné ba nga xam si gagné rek ci def ñu ne la lii sa autorité moo la war a defal lii wala sa chambre de métier moo la war a defal lii doo ko am ko. loolu GIE bi est-ce que jóg na ci taxaw ci tànk. waaw ñun nag am nañ benn GIE bu ñuy wax les maîtres menuiserie métallique. ñun ñu ngi ci def suñu kéem talaay kàttan. commune la wala département la. fépp la partout. partout national la. ñun ñëpp képp koo xam ne ouvrier la nga nekk menuiserie métallique rek boo ñëwee adhéré ci da nga ciy bokk te lépp li nga xam ne dañ ko ci def tamit da nga ci am sa da nga ci xam lu bëree bëri parce que ñun sax loolu moo ñu gën a jàppale fi mu toll nii. parce que li ci bëri tey buñ ko amee yàlla ak GIE bee tax. te GIE boobu ñoo ngi ciy woo ñëpp tamit ñoo ngi ciy woo ñëpp parce que ba léegi ñu ngi soxla ay membres bëgguñu benn ouvrier boo xam ne si ñu ngi toog isolé wu quelque part te mu bokk ci GIE parce que bëgg nañ lépp lu ci am rek ñun ñëpp ñu bokk ndax ñun ñëpp ay ouvrier loolu. waaw loolu daal bëgg nañ ko bu baax a baax ñu ngi ciy woo ñëpp tamit
ñu ngi président suñu président Mamour Gueye le président GIE menuiserie métallique di sant membre bureau beeg membre yi topp yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax ne tamit nañ jàpp bu baax te xam ne tamit lii suñu yëf la te ñun lii ci leen yaakaar suñu lépp. bu ñu nekkee ndaw ba léegi ci la nekk kon nag war nañ ci gën a ñaax suñu bopp te xalaat suñu ëllëg parce que ay mag ñu ngi jëm mag te dañuy dem âge de retraite. te âge boo xam ne ba am foo xam boo fa àggee te amoo leneen loo teg sa loxo rek mën naa métti si yow. parce que gis nañ ko fii bu bari ñun nag may ñaax sama mbokk ouvrier ñu ne ñu fexe ku ci nekk am loo taxawal loo xam ne si boo liggéey soo demee ba mënutoo taxaw liggéey mu lay liggéeyee loolu man danaa rafetlu trop parce que adduna day dox te dafa am jamono boo xam si boo demee ba mënutoo liggéey am na xale yoo xam ne duñ toog lay liggéey kon nag bu fekkee am nga sa entreprise bu dëgër boo xam ne si ñu ngi doon taxaw di liggéey da nga ko mën a continuer di ci am di ci loo yore sa njaboot yoo yor ci tamit loolu say besoin quoi. Malick fan la jëmale menuiserie métallique ak fan la bëgg gars yi yóbbu fa menuiserie waaw menuiserie métallique man fu ma bëgg a yóbbu vraiment kawe na trop. parce que léegi dugg ngeen ci lal yi dugg ngeen ci armoire yi dugg ngeen ci lépp. waaw ñun nag ñoo ngi ciy jéem lu bari. parce que avec internet da ngay dugg ci lépp loo bëgg a defar rek. soo amee xarañte tuuti rek boo concentré mën nga koo defar. rab muy lal muy armoire muy ay étagère bureau yeeg étage lépp mën nga koo defar. ba ci yeneen ay matériels yoo xam ne si agricole yi yëpp lu ci waay bëgg rek soo contacté maître menuiserie métallique yi bu Louga. dana la ko defar man mi soo ma contacté lu ma ci mën dinaa ko ci def. incha allah waaw ñoo ngi ciy woo ñëpp nag. pourquoi pas guy nit ñi métallique. waaw. loolu dañu waroon a njëkkee sax. waaw ñoo ngi rafetlu loolu laaj boobu nag waaw vraiment moom la ñu waroon njëkkee guy mi métallique ñu ne doon na ay taarif si Amadou Lamine Bara. loolu Mbacke Kajoor waaw borom Mbacke Kajoor ñu sës rek. ay si Abet. waaw ñu nekk nag ay taarif yoo xam ne si. dama bëgg su lépp lu ñuy def rek mu jëm bu delluwaat guy mi. lépp lu ñuy def rek mu delluwaat guy mi parce que ñun noonu la am. di nuyu sëñ Jili Mbacke au passage bu Morom Diop. ak sëñ Moustapha Mbacke bu Darou Fall Diop mooy sama sëriñ. sëñ Jili moom sama soppe la sama xarit la sama lépp la. waaw maa ngi leen di ñaan yàlla defal leen tawfeex ak sëñ Abdou Karim Mbacke bu Mbacke Bari ak sëñ Cheikh Bara sama xarit moom tamit. ndeysaan. sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp dañuy nemmeeku sëñ Dan Mbacke. ñoom ñëpp dañuy nemmeeku ndeysaan. waaw di teg ñu fu kawe nag. teg ñu fu kawe wallaay ndeysaan ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ñoom di yàlla defal leen tawfeex di leen tàll suñuy loxo tamit. di leen ndax doole leen ñaan bi seen kër la. lépp lu ci am rek incha allah suñu guy mi la koy delloo ndax ñun ñoo bokk guy mi Cheikh Mouhamadou leen Bara. waaw looloo tax looloo war a tuur guy mi métallique bi. macha allah tur bi yàggal nag. tur bi foo ko jëlee bi ngay jàng métier wala. waaw tur bi nag dafa yàgg nekk sama xel. depuis ma dugg ko sëñ Bara 80 man sama waajur yëpp wàgg sëñ Bara ba ma ñëwee sëñ Bara 96 laa jégul sëñ Moussa Mbacke 96 laa ci jégul boobu ba léegi laa jàpp ne guy mi laa bokk daal lu ma am guy mi la war a guy mi man la nga guy mi bi war na cee mën a feeñ waa moo tax. waaw jërëjëf loolu la. jërëjëf Baye Malick fi mu toll nii ndaw ñu bari na continué jàng métier ak yéen ñi leen jàng métier ak yéen ñi defoon ci yéen est-ce que pare ngeen pour def ko ci xale yi ak looy wax xale yi. waaw jërëjëf sëñ Aguène ñoo ngi rafetlu laaj bi trop loolu tamit lu am solo la. ndaw yi ñu leen di ñaax ci ñu jàng métier ndax lu ci ne da nga koy xool sa bopp. tey jamono fi ma toll tey si jamono tey damaa jàpp ne su ma amul métier man lan laay doon danaa sonn trop. parce que koo xam ne si yow métier man fi mu toll nii métier bi rek moo ma ci génne ba xaw ma leneen lu dul weñ bi business bi dem def tabax def nii def yooyu rek laa xam xaw ma leneen kon damaa jàpp ne ndaw lu ci nekk war ngaa seet sa ëllëg parce que boo nekkee gone nii. lu ci bari da ngay yaakaar ne du jeex fekk day jeex ak ndaw dañ koy dagg. dañ koy dagg nga dem xool sa avenir nga commencé ko ci bi ngay commencé fondation jëm kaw mais doo bàyyi ba ñëpp yéeg nga bëgg a tëb fekk lii rek mënut a nekk. da ngay jóge ci suuf di dox di yéeg par escalier ba ngay àgg ci kaw boo ku yéeg tamit fekk la ko mais boo xaar nit ñi yéeg bari nga doog a yéeg rek boo moytuwul mën ngaa tardé quoi. moo tax maa ngi ñaax ndaw ñi ku ci nekk ak sa patron na nga góorgóorlu. te xam ne affaire bi yombul neexul léegi sax la gën neex bu njëkk ñun ñii dañ daan def loo xam ne si la mënuñu koo wax ci kii parce que buñ ko waxee suñu patron dégg ko dañuy yaakaar dañoo métti woon fekk métti wuñu ñoom lii lañ bëggoon ci ñun te li ñu bëggoon ci ñun tey bu ñu dellu si waatoon tey di ñu ko def la waat tey danañ ci kontaan trop def ko parce que gis nañ njariñ li tey waaw gis nañ njariñ bu baax a baax te ñoo ngi leen di sant bu baax man maa ngi jàngi métier Dagana laa jàngee métier benn atelier bu ndaw
bu ñuy wax ku ñuy wax Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye. yoon ndex ga. waaw boor marché bu ndaw. voilà jàngi métier. parce que tey Ousmane Ndiaye tey boo nekkoo bu ma gisee tey fu ne la ma fépp la ma teg man laa ndeysaan pour muy garaaw bu baax waaw yéene nag ay apprenti def ci ñun loo xam ne si moom sax yàlla xam ne nekkul ci moom wallaahi def ci ñun loo xam ne nekkul sax ci moom. métier bi dañu ko daan buux métier bi lu mu ci bëgg mën na ko dee def lu mu ci bëgg mën na ko dee def xanaa ñu tayal wala ñu bañ cee sonn rek waaye lu mu ci bëgg ci weñ bi mën na ko dee def. yàlla seetlu na ko. wallaahi ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. kon jërëjëf Baye Malick lan ngay wax ci émission bi Ndawi Réew mi ak Al Hakim TV. waaw Al Hakim moom dañuy doon di ko ñaanal rek ndax am na loo xam ne si boo ko mënul sa bopp nit di la ko defal. waaw ah loolu lu rëy la. loolu moom lu rëy la loo xam ne si moom duñ sax loo xam ne si kenn amul bayam parce que nit jékki-jékki rek wàcce ay bagages am ñëw installé ñëw na la aja bërëb bi laa bëgg a fësal jox la reporter nga wax li nga bëgg a wax lépp. sans rien kooku dafa jafe. dafa jafe parce que lii temps bi tey kenn mënu la ko fay. kenn mënu la ko fay gis nañ yéene ji gis nañ taxawaay bi ñu ngi lay ñaanal nag yow tamit sa chute bi fépp foo bëgg mu àgg fa yàlla na ko fa àgg ba gën a kawe TV5. incha allah yàlla mën na ko ndax yàlla lim moom tey ci lu ko kenn jaam ñi rek ko moom te yéene nañ la ko te xam naa ne tey boo siiwee jëm ci kaw ñun ñi dana ci am suñu part suñu wàll dana ko am ndax foo wanee daal nag ñu wane. incha allah waaw yàlla baax na yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp. te defal la saa daal di te sàmm jabar bi bu baax a baax. ku bëgg a woo ku bëgg a jot Guy Mbind numéro téléphone yi. waaw Guy Mbind nag ñoom ñu ngi Louga. garage Touba après kii bi waa après en face SOS. boo passé waaw route de Touba. ñoom seen numéro téléphone mu ngi nekk 609 76 609 20 43 77 743 45 39. moom mooy numéro téléphone yi foo leen war a fépp la ñuy libéré bagage nag. waaw fii ba Passy ba fu ne. si àdduna Dakar Matam ba foo bëgg si àdduna ñu ngi dafa bagage amuñu xaaj ak seet. fépp ku gis suñu liggéey mu neex la nga contacté ñu incha allah dina la ko defal ni nga ko bëggee si temps bu gàtt ci diire bu gàtt nag. waaw du am tay xaaral suba du am lii des na du am lii manqué na. gisoon naa fi nga defar fi ab escalier bu mucc ayib. waaw escalier yooyu nag xam nga rek yenn saa yi liggéey bi. da ngay jékki-jékki nit jaaxlee fenn. jaaxlee fenn du dara loo xam si mënu koo am. ouvrier yu bari xëy na dañuy taayal. xëy na mën nañu ko mais dañuy taayal mais su ñëwee ci yow mi ñu ko yaakaar yow il faut nga waslu ci àq taxaw defar jëm leen ko defal ba satisfaire leen. parce que client bi loolu lay jariñ. client bi moom fu mu jaaxlee rek du ñëwee ci yow war nga def le maximum ba satisfaire ko. waaw même bu dul à 100% nga satisfaire à 80% sax du moins man ñun loolu mooy suñu objectif ñun voilà. macha allah jërëjëf Baye Malick. waaw jërëjëf suñu Aliou. jërëjëf kontaan nañu trop yow tamit. jërëjëf mbokk yi tax na di kooku nañ jogaloon gis ngeen ko moom mooy Baye Malick di Guy Mbind menuisier métallique nga xam di taalibi Cheikh Amadou Bara dégg ngeen ni mu leen ko waxee taalibi Serigne Bara yombul waaye itam bu la ko yàlla dimbalee nga doon ko war nga koo xam bu baax a baax mu nga gis nga li mu yor ci ay apprenti bari na lool waaye taxawu liggéey bi ba mu am solo kooku mooy Baye Malick kon gars yi contacté leen ko ci numéro téléphone yi ci baar bi jërë ngeen jëf mbokk internet bi